asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikkaat ak yéen ci gént caabi moom it bokk na ci gént yi nga xam ne bari na lu muy tegtale lu jëm ci wàllu ubbikaay wala lu jëm ci wàllu tëju takk-takk yooyu ma la ciy indil nag yu mat a jàpp na ndax bari na yu muy daje loolu nag bokk na ci boo doon listixaar lu mel ne sëy nga gént ñu jox la caabi bu mën a ubbi wala nga ubbi ci dara loolu dañ lay xamal ne sëy bu am barke la ak déggoo la te boo ko takkee mën naa baax ci yow lool say bunt mën naa ubbeeku bu fekkee caabi bu mënta ubbi la nag loolu moom boobaa mooy nekk gàllankoor nga seetlu nag ñaare ku ñu jox aw tur wooy sikar nga tàmbali ko sikar te diggante ñu jox la caabi bu yàqu loolu dañ lay xamal ne tur wi am na lu des wala am na lu ci damm yu mel noonu nag mën naa indi gàllankoor lool rawatina bu fekkee ay tur la yoo xam ne dafa may talaasim ak yu mel noonu ñu baree bari ci wet googu la ñuy gaañu loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax ba ku lay jox tur rawatina yoo xam ne dafa am ay talaasim na nekk ku ko xam lool bul gis rek ñu joxe aw tur nga for ko de sikar déedéet ndax yooyu da cee am ay sart da cee bari ay sart lool moo tax gis talsam rek sikar ko loolu mën na la indil ak ngaañ ñaare ku gaañu rek ci sikar ci talsam yooyee nga ko jëlee ci lu gën a bari ku doon dugg xalwatu wala ngay ñaanal nit nga gént yore caabi ubbi ay wunt na nga xam ne loolu màndargam ijaaba la màndargam ñaan gu nangu la su fekkoon ne ak ubbeeku nga doon ñaan xamal ne baax na bu fekkoon na koo xam ne ay mbiram dafa jafe woon lool mu lay ñaan gàllankooram teggi ko nga gént lu mel noonu ba tey xamal ne ijaaba am na ma ngi lay fàttali nag xalwatu ñaare li ci gën a bari faaw buñ la màndargale sag ñaan nangu na faaw ñu wan la ci ay saraxit yoo war a def kuy listixaar lu mel ne suuf wala place boo bëgg a jënd wala boo bëgg ubbi wala entreprise yu mel noonu nga gént fa ay caabi yu bari wala nga fay for ay caabi ba tey baax na barab bu am wërsëg la boo ko ubbee wala boo ko jëndee danga fa am ay yokkute lool boo sangoo woon lu mel ni saafara ba tey mooy gàllaaj rek nga tëdd yore ay caabi ba tey baax na wërsëg la su fekkoon ne gàllaaj wërsëg nga sangoo woon bu fekkoon ne loo takk la nga gént ba tey yor ay caabi du ubbi ay bunt xamal na la nga takk baax na mën na la ubbi bu fekkoon ne loo suuroo la moom it kazaalika xamal ne moom it loo am solo la boo ko bàyyiwut mën naa ubbi say bunt ba tey bu fekkoon ne da ngay faj nit léeg-léeg nag am na ci xeeti nit ñoo xam ne seeni mbir mbër la maanaam seeni jàngoro ñëw dindi ko rek du yomb lu jafe lay doon am na ci ndax jàngoro yi bokkuñu feebar yi bokkuñu moo tax am na ci ñoo xam ne léeg-léeg seeni mbir day dëgër lool da ngay def ba sonn ñaare doo ci am bunt waaye bokk na ci li lay indi li màndargale bunt buy ñëw fekkoon na koy faj ba yàgg nga gént yor caabi di ubbi bunt atañ lañ lay xamal ne léegi tey nga am ci bunt incha allah kuy bëgg a jënd dara ak lu mën a doon wala kuy bëgg ci nit dara maanaam da ngay sàkku ci nit dara moo xam loo bëgg mu defal la ko moo xam loo bëgg mu jox la ko wala loo xam mu bëgg mu may la ko ak anam bu mën a doone
nga gént mu jox la caabi loolee ngay sàkk ci moom wala loolee ngay bëgg ci moom wala loolee ngay bëgg mu defal la ko loolu dana sotti. koo xam nag ñaare dafa tëdd feebar moom ne bokk na ci màndarga yi wane dig bu jot, bokk na it ci màndarga bi wane ak texe mu tëdd ñu jox ko caabi mel ne caabi këram, loolu mën naa tegtale ca katawat dig bu jege, mooy àpp bu jege mën naa tegtale ci moom it ak texe, mën naa tegtale ci moom it ak wér, maanaam buntu buy feeñ ci moom yooyu yëpp. waaye daal lu mën a xew moom tawat joojee tëral ko léegi mu tàggoog moom. ku gént ku faatu moo xam ne yaa ko doon ñaanal wala nga ko doon defal ay sarax wala nga doon xool ay mbiram, nga gént ñu jox ko caabi këram wala nga gént ñu jox ko caabi néegam, bu fekkoon na ay gàllankoor wala ay jafe-jafe la amoon foofee ca barsàq, moo xam nañ ko doon topp la, moo xam nañ ko doon xisaab la, moo xam nañ ko doon bugal la, nga gént ginnaaw bi ñu jox ko caabi këram wala ñu jox ko caabi néegam, xamal na loole teggi nañ ko, ak texe lay doon ci moom. wala nga jekk-jekk rek ñu wan la nit ku soo ko faatu ñu jox ko caabi këram wala caabi néegam, loolu booba ak noflaay lay doon ci moom, lu baax la. kon nga gis ne nga seetlu ne ci gént yor caabi du ubbi buntu buy ubbeeku moo baax, waaye waxtu woo yoree caabi boo xam ne caabi bi mënta ubbi wala caabi bu yàqu wala boo ngay tijji buntu bi mënta tëju, loolu gàllankoor la ak ay jafe-jafe la. ba tey boo yoree caabi sa caabi réer nga koy wër ci suuf gisoo ko, loolu jaaxle la guy ñëw. bu fekkoon ne ci ay jafe-jafe nga nekk na nga xam ne jafe-jafe yooyu jeexagul. waaye ci gént gi nag bu fekkee da nga ne ci ay jafe-jafe nga gént di sa caabi réer nga wër ko ba gis ko, loolu dana tekki jaaxle guy dañ, dana tekki jafe-jafe yuy jeex. kon nag noonu ma la ko teqale na nga amul dégg nag te di ñawal sam xel. lay fàttali nag ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.